Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bu bees bi tey nag ci vidéo bi dam leen di jàngal nan la ñuy def ba changer mot de passe Wi-Fi ñu bëri ñu ngi koy laajte ci sama chaîne bi nga xam ne français rek laa ci làkk bii nag dañ ma wax ne naa ko ci def mais juste pour ma waxee ko wolof voilà léegi nag ni ñu koy defee yomb na da ngeen ni ñëw ngeen ubbi Google Chrome application bi ñëpp ko am. képp ku ko amul mën ngaa dem ci Play Store nga télécharger ko mooy Google Chrome bi ni nga koy télécharger ci Play Store nag da ngay dem Play Store nii soo duggee ci Play Store nga rechercher Chrome nii soo ko defee recherche ñu taxaw tuuti xaar gis nga man télécharger naa ko pare léegi damay ubbi fekkee yow télécharger nga ko mën nga ko ubbi directement fekkee télécharger ko tamit fekkee des nga am nga ko ba pare nga ubbi ko fekkee amoo ko nii ngay def rek pour télécharger ko léegi ñu ubbi ndoor ko léegi soo leen ko ubbee ci kaw fii da ngay gis muy def rechercher ou saisir ci fii nag ngay bind li ma lay bindal nii 192 nga def point def 168 nga def point def 1.1 nga valider voilà léegi soo valider mot de passe bii nag moom lay laaj mi ngi sa modem bi ci modem bi soo xoolee ci ginnaaw di nga gis foofu ñu bindal la mot de passe bi mot de passe boobu ngay bind fii fekkee ne mosoo koo changer fekkee ne mos nga koo changer da ngay jël mot de passe bi nga xam ne moom moo nekk jamono ji nga bind ko mooy mot de passe bi nga xam ne moom nga changer fekkee mosoo koo changer mot de passe bi comme ni ma ko waxee mi ngi ci ginnaaw modem bi léegi nag man xaaral mu dugal sama mot de passe voilà léegi ma def s'authentifier ma bës fii s'authentifier li may def ni nag mën nga koo defee ordinateur comme mën nga ko defee ak téléphone li ci ëpp solo mooy nga connecté ci Wi-Fi bi bul utiliser sa donnée pour def ko voilà léegi ma ñëw ci internet fi ñu bind nii internet ci kaw nga bës foofu léegi soo ko bësee ci côté bi nii da nga gis WAN nga bës foofu excuse-moi réseau local maa ngi jéggul da ngay ñëw ci réseau local voilà léegi soo ñëwee ci réseau local nga def WLAN mooy WLAN nga bës foofu voilà léegi nag soo leen bësee foofu da nga wàcc ci suuf da nga gis configuration SSID VLAN nga bës foofu noonu léegi soo ko bësee soo xoolee fii da nga gis mu bindal la passphrase W léegi fii nii nag ngay ñëw nga bind turu mot de passe bu bees bi nga bëgg a def fii voilà léegi fii nii ngay bind sa par exemple sa mot de passe par exemple fekkee solution nga bind solution mën nga ko bës fii pour afficher li ngay bind par exemple solution léegi soo paree rek da ngay def appliquer fii nii appliquer bii ngay bës rek nga xool ne sa mot de passe bi changé nga ko jaa ngeen jëf sama gars yi fii la ñuy arrêté vidéo bi fekkee am ngeen ay laaj mën ngeen ma ko wax ci commentaire tamit bu leen di fàtte like vidéo bi partager ko ak seen xarit yi nga xam ne duñ seexlu genre vidéo yu mel ni jërëjëf